وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen bokki julli yi bokki taalib yi rawatina murid saadix yi seen woykat bu ñuy wax Sëriñ Abdou Niang Diwane fii fi Touba Njaarim mu ngi leen di nuyu di leen siyaare borom Touba mi nu bokk yaakaar ci turu Sëriñ Mouhamadou Mountakha Bassirou di Seexal Xaadim di leen nuyu di Sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak Sëriñ Abbas Mbacké ak kilifa yi dina yëpp di leen fas yéene diktal fii bayit yoo xam ne kon na ngeen déglu bayit yi ma fas leen ko yéene yeggee ci barke Sëriñ Mountakha te ñaan yàlla moo kilifa yi mu yëlif yëpp ñu dellu yilifaat nu yàlla yàgg leen suñu kanam te na ko na suñu jaamu yàlla. bismillahi rahmani rahim bismillahi wa rahmanu وهو رحيم غاد للأمان بسم الإله وهو رحمن وهو رحيم غاد للأمان دجلو دلين مريد مجوك سيار سانكا بندي في سبتو سخنا جار دجلو دلين مريد مجوك سيار سانكا بندي في سبتو سخنا جار شيخ منتقى بشير خيشنال man Abdou Niang Diwane na yooti naa la te di la jooytu njàqareel murid yi yow mi fi yàlla jox nasab bindeef yi te di la jooytu njàqareel murid yi yow mi fi yàlla jox nasab bindeef yi tiitaange ji ci réew mi daj na xol yi ndewar na àddina te lëm na xel yi Cheikh Mountakha Mbacké faral bakkaar yi saafara jàngoro yi jiñ bekkoor yi Cheikh Mountakha Mbacké faral bakkaar yi saafara jàngoro yi jiñ bekkoor yi yow mi di doomi Seyxina al Basiiru ibnu Sëriñ Bamba borom Nasiiru dooma di bàyyi seet bu ne moo di maamam te yow la yàlla dénk tey lislaamam dooma di bàyyi set bu ne moo di maamam te yow la yàlla dénk tey lislaamam Cheikh Mountakha yaa fi di Seyxi Bamba jawriñ di Mustafa yonnen ba te yoon na ne jawriñ yàlla buur ba ki bindi jaam ñépp te yor dogal ba loo laaj Sëriñ Bamba mu laaj koy yàlla ngir jëmi njool Makka nga jot ca loola loo laaj Sëriñ Bamba mu laaj ko yàlla ngir jëmi njool Makka nga jot ca loola Cheikh Mountakha Mbacké waxal ci mbas mi te baas abral nu ko ci barke bismi Cheikh Mountakha Mbacké waxal ci mbas mi te saabral nu ko ci barke bismi fegal nu njàqare fegal nu jaaxle dindil nu bon bon yi te may nu baaxe musiba yi ci àddina yi jëmbeelu jiñal nu leen ñu dem nu des fi xiiwlu musiba yi ci àddina yi jëmbeelu jiñal nu leen ñu dem nu des fi xiiwlu Cheikh Mountakha sutil nu ndox mu sedd ci coronavirus bi ndax nu tedd Cheikh Mountakha sutil nu ndox mu sedd ci coronavirus bi ndax nu tedd jàngoro ji musiba ak balaa la boo ci waxul dootu nu am alaa la jàngoro ji musiba ak balaa la boo ci waxul dootu nu am alaa la naam mu am jawante si di fallu yaa ko jagoo tey jile yow la nu wóolu naam mu am jawante si di fallu yaa ko jagoo tey jile yow la nu wóolu Cheikh Mountakha Mbacké waxal wax jot na ci diine ji yaa war a wax bët set na Cheikh Mountakha Mbacké waxal wax jot na ci diine ji yaa war a wax bët set na
yaay Seexu Bamba maa di sa musaaka guddeeg bëccëg maa ngi la naa jasaaka yaay Seexu Bamba maa di sa musaaka guddeeg bëccëg maa ngi la naa jasaaka mboolem lu buur yàlla joxoon yonnen ba bam na ko joxaat Seex Bambaaw Seex Muntaxa lu Seexu Bamba daa yor yaa ko fi yor ku weddi lii dalaa wor Seex Muntaxa lu Seexu Bamba daa yor yaa ko fi yor ku weddi lii dalaa wor ruuhi julee ji yépp ci yow lañ jafndu nga dinu sàmm ka jofal yow fardu ruuy bindeef yépp ci yow lañ jafndu ruuy jullit yépp ci yow lañ jafndu nga dinu sàmm ka jofal yow fardu tuub nanu Mbàkke noo ngi jébbulooti jéggal nu tooñ yi ndax nu sébbulooti tuub nanu Mbàkke noo ngi jébbulooti jéggal nu tooñ yi ndax nu sébbulooti Seex Muntaxa Basiiru yaa nuy sàmm duniyaa wal aaxira nde yaa am jàmm loo mën a dégg nag bindeef yi rekk ay dëkk ci mooy yàlla di jaamu aw ay loo mën a dégg nag bindeef yi rekk ay dëkk ci mooy yàlla di jaamu aw ay ñi lee ngi tooñ yàlla ñi lay tooñante ñii di iñaanante ñi lay xeebante Seex Muntaxa dolli nu gëm ci xol yi te rafetal jikko yi soppe xel yi bokku ne yéene woon moroomam jàmm yéene ko bokkam yenu neex a sàmm bokku ne yéene woon moroomam jàmm yéene ko bokkam yenu neex a sàmm waaye jullit yu mel ni gàddeg waandu di defi ñaaw téef duñu ñàkk ak laando waaye jullit yu mel ni gàddeg waandu di defi ñaaw téef duñu ñàkk ak laando Seex Muntaxa bindeef yi war na laa rus ba fa kanam yàlla ndeyaay bañam rus Seex Muntaxa bindeef yi war na laa rus ba fa kanam yàlla ndeyaay bañam rus yow gàcce nga la ma sigil te daagu te sant yàlla bu la neexee naagu ndax masula fàttaliku bis boo yëccu ci lii nga weesu lépp mbaa ngay meccu ndax masula fàttaliku bis boo rëccu ci lii nga weesu ndax masula fàttaliku bis boo rëccu ci lii nga weesu lépp mbaa ngay meccu Seex Muntaxa Basiiru Mbàkke saw fan yal na ko yàlla